الحمد لله الذي ذكره شرف للشاكرين وشكره فوز للشاكرين وعمله حسن للعاملين وطاعته نجاة للمكرين وبابه مفتوح للطالبين وسبيله واسع للقاصدين وآياته برهان للناصرين وكتابه تذكرة للمتقين ورزقه عام للمتقين والعاسيين ورحمته قريب للمحسنين هو قائل في محكم التنزيل حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الذي قال في حق إقامة الصلاة صلوا كما رأيتموني أصلي ورضي الله عن صحابته أجمعين والخلفائه الراشدين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأيها المستمعون والمستمعات أيها المسلمون والمسلمات في هذه المجلس المبارك في بقعة مباركة طيبة ضيوفنا الكرام سادات وسيدات أساتذة الكرماء نحييكم بالتحية الإسلامية المقرونة بسلامين محطرة النواهي بالحبيب ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi suñuy sëriñ suñuy dëkkandoo suñuy xarit suñuy soppe suñuy waajur ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen baal xaq di leen baal àq di ñaan yàlla boole ñu jéggal bala ñoo def dara rek dañu dugg ci waxtaan wi waxtaan woo xam ne dañoo ñëw rek pour tari nga xam ne moo leen fi jàngoon ndax ki nga xam ne moo koy taxawee te moom yëf yi damaa wax ne ñun ñaar ñi nga xam ne ñun la sax tey xam naa ne ñi ko gën a sonal ci ay ndongoom ci lañ bokk te bu ma ko waxee ñu bëri dinañ ko xam ndax ñun ñaar bokk nañ ci doomi bàyyam ñi nga xam ne ñu ngi doon nafaree ci loxoom waaye sonaloon ko lool mu amoon yéene ju réere ci ñun waaye yéene jooju tey yàlla fay na ko ko même bu ko ko fayul si ñu nit fay na ko ko si ay ñeneen doom yoo xam ne macha allah fu ñu taxaw wax ñëpp kontaan te moom moo def doole ci ñoom kon yéeneen yàlla fay na ko ko yàlla yokk loolu bu ko defee ñu tànnoon thème bu ñuy wax julli nga xam ne mbooloo mi ñu bëri li ñuy dajale mooy dañoo wax ne ñun ay jullit lañ ndax mënoo màggal juddub yonent Yàlla Muhammad te na ko jullit te koo ni fii doo jullit it jaral na ko ngeen rayante kon ay jullit ñoo fi dajee ay jullit nag bu dajee li tax seen jullit war a wér seen jullit war a yéwén war nañ koo waxtaanee ndax jullit mooy ponk lislaam bi gën a rëy ci lislaam nga xam ne ku màggee lislaam yi ku màgg jamono tënk nit ñi ba nga xam ne nit ñi yàkkanti nañoo wax allahu akbar ak asalaamaaleykum ba dem doxi seen soxla yi diggante alif ak allahu akbar daal ak miim ak asalaamaaleykum dafa mel ni yow muy tudd turu ami baatam ami ni mu gàttee am na ñoo xam ne seen julli noonu la gàttee baatam allahu akbar daal ak miim ak asalaamaaleykum noonu lañ koy taxawee yow yaa ngi julli waaye sa xel bi sax lu mu si julli bi fekk yow sa xel bi sàcc nañ ko bu yàgg sa xel a ngi feneen waaye julli boobu nag war nga ko seetaat ko ndax lii tax sa dund yéwén sa àdduna baax sa àllaaxira baax mooy sa julli na baax te julli dafa am ay sart yu yàlla teg ne sart yi moo war a tax yow ñuy julli nga war a sa julli nga mën a baax bu dee du ko defee julli boobu lan mooy baatab julli baatab asalaat ci luxa wala asalaat fi sharia lan mooy baatab julli ci sharia borom xam-xam yi dañoo wutee ci baatab julli fan lañ ko xaree maanaam istixaaqu bi ismi salaat baatab julli fan mooy xaruwaay borom xam-xam yi dañ see wutee dafa am ñu wax ne julli baatab julli
mi ngi bàyyi ko ci ñaan maanaam asalaatu mooy ñaan ndax kat tuddee nañ julli asalaatu lima fiha min ad-duha ndax ñaan nga nekk ci biir julli gi ñu far tuddee julli la ñaan ba tey baatal julli danañ koy tuddee rahma muy yërmaande asalaatu danay firi yërmaande yàlla wax na ci alquran ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon asalaatu foofu dana firi yërmaande waaye dana firi tamit ñaan bu dee baatam rahma bu dee baatam ar-rahma dañuy wax ne bu dee baatam asalaatu bu jugee ko ci yàlla mooy yërmaande ci jaam yi bu dee si malaaka yi la jugee muy al-maghfira bu dee ci jaam yi la jugee nag muy ad-duha kon julli mbir la moo xam ne wax dëgg yàlla li ñu tuddee ismu jaami moo dajee ci moom julli daal baat bi yaatu na yaatu boo xam ne yii yëpp boobu ko firee day baax ndax yii yëpp alquran indi na ko sunna tamit indi na ko moom julli moomu danañ koy tuddee tamit baatal istiqaama min qawlihim salaytul huda ala naar isaa qawamtuhu dañuy wax ne julli danañ koy tuddee istiqaama maanaam day jubanti nit ki kon li nga xamee ne yow mi yor sa bant dugal ko ci safara li ñu tuddee salaam muy njaar nga lakk ko ba mu tàng boo koy jubbanti ni mu jubee nee na noonu lay julli di jubbantee jàng kon dañ koy tuddee istiqaama ba tey moom julli danañ koy tuddee tamit asilla maanaam moyen boo xam ne mooy jokkale diggante jaam bi ak boromam ndax julli day jubbanti jaam bi digganteem ak boromam boo toppee yàlla di ko liggéeyal di def ay tereem di bayi mboolem bi nga xam ne yàlla tere na la ko yu yëpp nag julli day tax nga mën koo def boo taxoo julli rek lépp loo xam ne yaa ngi koy def neexul yàlla bu yàggee nga bokk waaye na fekk na muy julli piir te bañ a julli ko yàlla digal nañu julli ci ay façon yu wuutee gannaaw boo xamee ne wax na ne julli day tere nit ki mboolem ay ñaawte ak yoo xam ne dañ koo firi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alamul iman as-salaat faman faraqa laha qalbuhu wa xaafita alayha bi hududiha fa huwa mu'min yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mooy mandargaam gëm yàlla mooy mandargaam islam képp koo xam ne féexal nga sa xol si julli maanaam booy julli sa xol day kontaan ñaareel ba tamit nga wattu ko ne ko yàlla santaane defee ko na la ko yàlla defe sante na xam ne kooku ku gëm yàlla la képp koo xam ne defee nga julli ni la ko yàlla sante da nga xam ne ku gëm yàlla yoonu saa sallam nee na bu ngeen gisee ni muy baagante diggante këram ak jàkka ja seedeel leen ko ni ku gëm yàlla la baagante diggante sa kër ak jàkka ja nag du dox dem sa jàkka ja rek dëppaat jàkka ja dafa am loo fa doon wuti loolu nga fa doon wuti nag mooy tegtal ni yow ku gëm yàlla nga suñu borom tabaaraka wa taala nee na yàlla digal nañu julli si ñeenti anam yàlla digal nañu ne nañu taxawal julli kon julli waxut julli leen waaye taxawal leen ko la wax taxawal julli nag dafa war a ànd ak ay sarta kon ñu ko suñu sëriñ jàngalee sartaay julli ñii ne ñeent la ñii ne juróom benn la laal ci hadas laal ci xadas sutura sa war a jumla xibla am ñu seet doon li bayi wax ak bayi jëf ju bëri kon lii dafa bokk si lii tax yow boo jullee julli do wér ndax dafa am sarta yoo xam ne day tax julli war la am sarta yoo xam ne day tax julli gi boo jullee mu wér sarta yi tax julli war la nag nekk mag si la bokk mooy nga baale sarta yi tax julli war la mooy na nga nekk ak jullit kon ku dul julli waru la sarta yi tax julli war la na fekk nga jot xoote bi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam sarta yi tax julli war la na fekk nga am xel yi yëpp bu dajee ci yow julli war na la bu ko defee xam ñu seet yow boo jullee dina wér wala du wér lii tax mu wér nag mooy na nga laal si hadas mooy bu dee mën ngaa jàpp jàppal boo amee ngantal jàpp tiimal loolu rek mooy laal si hadas ñaareel ba mooy na nga laal si xabas sa yére bu mu am sobe sa yaram bu mu am sobe place bi nga taxaw di julli bu mu am sobe ñett yi bu si am sobe rek boo jullee julli nga baaxul kon yow mi julli war nga xool ba xam sa yére am na sobe wala amul sobe danaa si profité yeexal si ñu bëri nu ñuy fóotee sobe bokkut ak nu ñuy setalee yére fóot yére bokkut ak setal maanaam raxas sobe yére bu amee sobe boo ko bëggee raxas
bu dee yére ya bëri na da ngay dajale mbooleem yére ya nga jóoleen ci benn paan nëkkandoor leen ci menn ndox waaye tey bu dee da ngaa taaj paanu ndox yére yaa nga fee ngay jël pat benn li dugal ba nga jëkk dugal rek a set de yeneen yoo dugalee benn baaxul kon yow ñi raxas sobe na nga ko bàyyi xel bu baax a baax yére bi mën nga foofu ba set wecc waaye nag fekk laabul set na mais laabul am na ñoo xam ne dañuy dem si ñi nga xam ne ñooy setal yére massage yooyu rek ñu fobeeree la sa yére rek jox la nga dem te xamoo am na sa benn déet yooyu yëpp erreur la ab jullit war na saytu yéreem war na ko fonk ndax julli koo xam ne bu baaxee sa lépp bu baax dëgg-dëgg li nga koy jullee war nga koo wàññi baax a baax a baax kon yow miy julli bàyyil xel sa yére ndax laam na wala laamu ñaareel ba bàyyil xel sa yaram ndax laam na wala laamu bàyyil xel tamit place bi nga taxaw di julli ndax laam na wala laamu basan bi bu fekkoon ne laam na mais benn cat ba moo xam sobe nga taxaw si côté bi julli nga wér na fexeel rek ba bul laal sobe sax imaam daf ñu doon jàngal ne boo doon julli tay taxaw sobe si nekk sa diggante tànk yi nga julli ba sëlmal te laaloo pare julli nga wér na même bu dee sobe si ñu ngi sa diggante tànk yi loolu nag boo ko bàyyiwul xel doo ko xam loolu boo ko bàyyiwul xel doo ko xam ñaareel ba tamit yow mi nga xam ne yaa ngi julli gannaaw boobu mooy tëj ñu ko sobe soos yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne naka taxawal julli loolu yëpp mooy taxawal julli boo taxawal julli ba pare yonent sallallahu alayhi wa sallam jàng wala alquran jàngal nañu ne na ngeen wattu julli na ngeen ko wattu yow mi nga xam ne am nga sa alal da nga ko wattu ba kenn du ko jël yow mi am leneen da nga ko wattu waaye ni ngay wattoo sa alal ba kenn du ko jël noonu nga war a wattoo sa julli noonu nga war a wattoo sa julli ba saytaane du la këf leneen tamit du la yàqal sa julli alquran digal nañu ne nañu julli àndal julli kat yi mooy nañ ko defee si mbooloo yi ndax yow mi julli si mbooloo du la yàqal tamit dafa yoon yow mi julli ci kenn du la yàqal dafa julli dafa yoon bëri na koo xam ne buy julli moom kenn bu set la jaxaj waaye bu àndee mbooloo ma du ma sa juum ndax kat imaam a ko yenn rëcc yu ndaw yi kon yow dee taxoo ji julli sa mbooloo bi si topp mooy alquran wax nañu ne nañ koy defee sa waxtu wa damay faral di wax ne julli feen yàqalul la programme julleegoo da ngay ne si dara mu intéressé la lool yaa ngi si tànt bi di defar di sari ba si yàgg man de jullee ko ma tàkkusaan de lépp loolu nga ne ko ma teel dem sa jàkka nga julli ji programme boo mënoon a baax boo mënoon a jàpp bu julli jotee nga doxu dem julli ji julli yàq na la programme kon yow yaa ngi julli waaye di julli ne si programme julli jot nga xaaral ma mottali te julli ah déedéet julli dafa war a yàq sa programme waaye programme warut a yàq julli programme boo xam ne du ma sa jeex saa bu jotee ba ko nga dem julli ji boo ñëwee fa nga toll rek ngay continuer boo mu neewoon loola ba mu jeexee nga dem julli ji bàyyi nga waxtu bi ba pare te boo ñëwee fa nga toll ngay continuer kon lu mu la jaralee yàq julli kon programme boo mën a nekk moo xam gàmmu la moo xam conférence la moo xam tool ya la moo xam sa place la moo xam sa politique ba la foo mën a ne bu ñu allahu akbar julli demal bayin la nga doon def te xam ne sa programme boobu am na programme bu ko gën a mag bu ñëw programme nag bu xewee si kaw programme ngay seet programme bi la gën a amal njariñ nga dem defi ko ngay seet programme bi la ëppal njariñ ëpp avantage ci yow nga dem defi ko ci ma nga dem julli kon alxuraan nee nañu julli leen waaye def leen ko ca waxtu wa bu ko defee li lay xamal loolu Seydina Omar nee na nit dana nekk judd si lislaam màgg ci lislaam biir jaww ci lislaam te mosta jullil yàlla génn julli gum nangu ñu ne ko loolu lu ko waral mu ne def doon julli waaye profité rek dem naa julli rek mu wàcc ma am na koo xam ne daal bu julli jotee day mel ni ay sànqale ñooy dox si yaramam yi da koy xatal naa julli rek kat pare waaye julli ko sax ngir naa ko def ngir yàlla ma ko sax moom daal naa ko def rek mu wàcc ma sama yoon ni wus si naamar nee na du toroxlu sa sujjóot ya du toroxlu sa rukuu ya du wàccee boppam du julli nga jëm suñu borom tabaaraka wa taala nee na kooku bu jullee dana julli ba màggat te génn julli bu yàlla nangu wus koo julli kon yow miy julli war nga bàyyi xel booy julli nga forcer sa bopp léegi la sa xel mi génn waaye yaa koy forcer ñoom di waat mu dellu si waat waaye bu ko seetaan rek mu booy ndax xel mi boo ko booyalee rek mu maam comme ni ko bisiri yi waxee ci bakkan bu ko defee soxna Aysa nee na jàngalekat bu mag di yonent Yàlla Muhammad dañ daan toog ak moom di waxtaan bi neex lool mu mën a jàngale lool waaye bu dee bu julli jotee day mel ni ñun yonent bi mosuñ ñoo xam ñun ñu mosuñ koo xam day jóg rek moom mu ñu dem julli mais ñun mosuñ ñoo xam yonent bi waaye yonent bi day mosuñ ñoo xam ngir respecté bu mu respecté woon julli kon julli yàqal na ko programme kon ñuy julli war na laa yàqal programme julli moomu nag am na ay farata am na ay sunna am na ay ngëneel am na yuy sib am na yuy yàq julli am na yuy si dootal waaye dinaa la ko tënkal rek muy julli
farata yi laa lay jàngal waxal la lenn si li yàq julli rek ndax temps bi mëneewu ko bu imaam ñëwee dinañ ko mottali ak lépp lu si gàtt julli buñ la laajee farata ya borom xam-xam yi wutee nañ ci waaye dinaa la ci limal fukk ak juróom ñu bëri nag loolu lañ wax booy jàng seen xel yi sarana bi noonu la ko ambilee muy fukki farata ak juróom ñee nag mooy farata ak julli farata yi nag bàyyi xel ne benn boo si bàyyi julli la sujjóot mënu koo defar bu fekkee rakk ba nga ko bàyyee faat na rakk ba nga ko bàyyee bu ko wax rakk ba topp sa bi nga bàyyee farata ba rakk ba nga ko bàyyee dafa yàq kon yow bu doon ne am na ñeenti rakk ba ko ñeenti da ñett nga xam ndax rakk ba nga bàyyee farata ba rakk boobu yàqu na li ko yàq mooy da nga fat rakk ba topp sa rakk bi nga yàqulee bi nga bàyyee farata kon moom di si jóotal farata ya bokk na sax kabaaru armal moo la ko doon misaalal dafa mel ni oto bu ñëw garage yow chauffeur bi nga taxaw client bi taxaw apprenti bi taxaw client bi nag toog na si garage bi imam bi dawal na oto dem mu ne ko damaa bëgg nga wàcc na temps ak moom du si oto bi kabaar armal boo ko def mën a koo bokk si julli dañ si ñëw bu gën a leer kabaar armal moo lay ko si julli génn woo ko yow bokk ko ba jullee téeméeri rakka te kabaar armal yow bokk ko si julli ñaareel ba mooy na nga yéene julli boo xam ne bu ñu ràññale la booy julli na nga yéene fas naa yéene julli tisbaar yéene tamit am na fi ñu ko war a defee mooy diggante baax ak allahu ak akbar am sa ak allahu gi ak raax ak akbar bi foofu nii nga téye waaye kabaar ba pare ba téye say loxo naan fas naa yéene julli tisbaar yéene góor wala nga taxaw avant nga kabaar xamal nga ne yéene naa julli ba tey yéene góor ndax yéene xol moo koy def ndax xol dafa am lu mu am si julli lu mu am si jaamu yàlla yow li xol moom boo ko jëlee yaa ngi loolu xol te xol moomu yéene kon ngir yàlla yéene dina ko fas ci sa xol waaye boo ko wax ci sa làmmiñ dara koo xam ne bu yéene da nga yéene wu ndax xol ba moo xoolee pour may nit bu tudd si làmmiñ di leen xam ne yéene duñ ko tudd si làmmiñ mooy fi ngeen mën a yéene xam nga ne foofu wax dëgg fa kan ngeen allahu akbar fu ma yéene xajee kon yéene boobu nay xam naa yéene bu nit subaa ràññale ko loolu sax juróom naa naan la te ñeent la ak juróomi la loolu dugg nañ ci yéene bokk na ci farataay julli ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy taxaw ngir kabaar xam ne maa ngi wutal sax taxawaayu kabaar armal ndaye ñaar koo xam ne kabaar armal taxaw waru leen mooy ku lott si taxawaay ak la fay wala ku feebar wala ku lott ñooñu toog kabaar armal lañ mën a def wala tëdd loolu la ñuy def wala koo xam ne dañ ko waroon si julli mu ñëw fekk imam rukkoo mu bañ imam si sa rukkoo ba di ko reeraat ka kooku may nañ ko kabaar armal ba mu defee sa rukkoo ba waaye nag bu ñëw taxaw kabaar doo ko ndax foofu nag imaam mu ne di si paatee ko nag kon nag bu ñëw kabaaru ko lii xaale si kabaar xam na ba déedéet ndax imaam ñu mu doon misaalee ci yéene ak umra mu ne aj moo war a teg si kaw umra waaye umra mën a teg si kaw aj mu ne yow ñu yor benn mbuus bi nga teg ko si xeer bi ak kii jël xeer teg ko si kaw mbuus bu nga la ñëwee lan lay ñëw xam nga ne muus moo gën a woyof xeer farata sunna moo gën a woyof farata kon sunna boo ko tegee sa kaw farata sunna boobu nga la ñëwee da ko yóbbu mu nekk ndax xeer boo jëlee muus teg ko si kaw xeer bu nga la ñëwee yóbbu xeer wa sunna ak farata noonu lay mel kon yow bi nga xam ne yaa ngi kabaar armal te def imaam bi ko yéene kabaar armal ba yóbbaale kabaar bu koo waaye boo taxaw kabaar armal doo ko sàkk ci yow da ngay ñëw rek rukkoo ne Allah ba yéene kabaar armal ba yóbbaale kabaar bu koo ba nga topp mooy waye maamu ci imaamam daane ñu koy tënkalee ni maamu neefi iqtidaa musaawaha imaam maamum dafa war a yéene rek ci imaamam topp imaamam ci kabaar ba ci sëlmal waaye nag na fekk tamit julli la ñemoo waaye imaam bi julli subaale tey ngay julli subaale démb nga doxal ci imaam imaam bi julli farata ngay julli imaam julli naa ngay julli farata nga doxal ci imaam waaye nag mu imaam bi julli farata ngay julli naa man ngaa ci imaam ndax naa jël farata mën na ko yóbbaale kon yow lii kabaar yow lii yow ci imaam nan ko xaar ba kabaar ba doo kabaar nan ko xaar ba rukoo nan ko xaar ba sëlmal nga doo sëlmal waaye nag lu dul kabaar xam na ba sëlmal boo ko defee jamono ak sa imaam la nga def sunna it waaye yàqu julli boo ko njëkkee def sa imaam la nga def xaraam la waaye yàqu julli waaye bu fekkee ne nag xaraam la ak sëlmal boo ko njëkkee def imaam si julli yàqu na boo ko demal def imaam si julli yàqu na kon loolu yàkkamti ne imaam kabaar xaraam na ba doo ko kabaar loolu yàkkamti ne imaam sëlmal nga doo ko sëlmal
li si doon nag boo ko defandoo ak moom sim nañ ko waaye yàqu julli boo ko njëkkee xaraam na waaye yàqu julli ba nga topp mooy yow nga xam ne mooy juróomeel ba mooy jàng Faatiha kenn dana wul mooy kuy rek imaam kooku jàng Faatiha wul ko waaye kenn kuy firi Faatiha war na ko imaam firi Faatiha war na ko bi juróom-benneel bi mooy taxaw ngir jàng Faatiha kooku tamit daf koo war juróom-ñaareel ba mooy rukkoo dafa war rukkoo nag moom mooy sëgg si dangaa war a sëgg ba teg sa loxo yi ci sa woom teg sa loxo yi ci sa woom dañ koo sopp mais bokkul ci farata yi waaye da nga sëgg sëggaat boo xam ne ku leen ci xam ne kee dafa rukkoo waaye sëgg ba rek ñoo xam yow sëgg ngaa ne nga siggi bala ngaa xam taxaw ngaa ne ba sigoo ci mais ni kuy jëkkalante yow si biir baaxul ndax yu yëpp dafa am ihtimaal yi bu fa am da ngaa war a daal ba ñëpp xam ne daal nga doog a siggi yooyu nag boo ko bàyyee si biir lay yàq ñu bàyyi ko baax a baax yëpp nañ ko ci rukkoo ci farata la bëri na koo xam ne day siggi bala moo siggi ba taxaw sax suñu ci wàññi bàyyi na farata bi liggéey yàqu la ndax taxawaayu rukkoo da ko bay taxawaayu ci rukkoo kooku tamit bu ko defee bi yàqu la juróom-ñetteel ba wala juróom-ñeenteel ba mooy sujjóot bi jëm ndax sujjóot man nga sujjóot sa jëm sa bakkan tamit dafa war a laalaale suuf loolu nag sunna la bàyyi sujjóot bakkan du waral sujjóot du yàq julli waaye sujjóot bi jëm lay wax ne boo ko bàyyee si biir nga yàq la ak yëkkati ko ci sujjóot loolu yàkkamti boo siggee ci sujjóot bi nga préparé sujjóot waat na nga toog tuuti moo tax ñu di fa jàngale nee na ko jàng allahumma yaxfiroo warhamu allahumma yaxfiroo warhamu waafanu waafii wala wajburni warhamni wajburni waafani waafini ngir rek nga mën cee dal digg boobu da nga soxla dal waaye boo siggee toog ko demaat sa julli nga yàqu la ba bu si topp mooy fukkeel ba wala fukkeel ba ak benn mooy baatu assalaamu aleykum bu njëkk bi seulement mën nga ko def ñaari yoon mën nga ko def ñetti yoon waaye bu njëkk bi moo si farata yeneen ñaari ay sunna leen bu ñu farata mooy sëlmal bu dee yow kuy roy ba sëlmal bu njëkk bi ci sa kanam ngay sëlmal muy sa imaam mooy si sa ndeyjoor ko sëlmal bu njëkk bi sa ndeyjoor ngay sëlmal sëlmal ñaareel bu nga delloo sa imaam sëlmal ñetteel bu nga delloo ki ci sa càmmooñ bu fekkee xam na ku nekk ci càmmooñ te ci sa càmmooñ àndal ma daal waaye bu kenn ñëw ci sa càmmooñ doo ko delloo sëlmal ki ci sa càmmooñ moom mu ràcc yi doo ko delloo sëlmal ba tey fukkeel ba ak ñett mooy tumax yi yeeg ma leen doon wax nit ki dafa war a dal buy julli boo leen looy def na nga dal ba nga xam ne da ngay julli nga doog a continuer si beneen point fukkeel ba ak ñeent mooy toftale ak jox mi ne usus maanaam na nga kàbbal xarmal doo nga jàng Fatiha na nga jàng Fatiha doo nga rukkoo na nga rukkoo doo nga si ba toftalee ko noonu mi ne awwal ilal aaxar loolu tamit faratis bi waaye boo ñëwoon rek tëj jàng Fatiha ci kàbbal xarmal sa julli nga baaxul da nga war a toftale mi ne kàbbal xarmal ila salaam fukkeel ba ak juróom te mooy bu njëkk ma leen indiloon mooy daal maanaam yemoo laay wax yow miy julli bul bëri loo yëngat xasagu fii jéem côté di julli dañu ko sëgg da ngaa war a yem képp tolloo yemale sa cër yi ku leen gis xam ne da ngaa taxaw dee ko taxaw nga boo rukkoo ku leen gis xam ne da ngaa ko boo jullee ku leen xam ne da ngaa ko jullee kon julli comme bu ne da ko war a jox cër boobu nga sëgg waaye boo si bàyyi nga àqam te àq boo si bàyyi rek julli boobu baaxul yow mii julli am na ñett ñoo xam ne ñoo seq julli muy imam ak mahmum ak kenn kuy julli am na ñeent yoo xam ne imam julleen yàqu na mahmum julleen yàqu na kenn kuy julli tamit julleen yàqu na imam ñu ko daan jógee tënkee ta sa na mu ñeenti tënk yooyu taama mooy takbiratul ihram imam bu ko bàyyee julleen yàqu na maamu bu ko bàyyee julleen yàqu na kenn ku julli tamit bu ko bàyyee julleen yàqu na dafa mel ni ci misaal oto boo xam ne dafa yemoon apprenti ak chauffeur ak ay client ñu jàpp leen gis fa saabu dorog te kenn ko moom defe naa oto boobu moom du dem ndax ñun ñëpp lañu war a yóbbu julli boobu nag noonu lay mel kenn si ñoom julli nga baaxul ku mu si ñoom ñett ba nga topp imam daan moo tënkee naxaar ak anamaha boobu nag imam rek moo yàqule dafay mel ni chauffeur bu ñu jàpp fekk moomul ay pièces moom la ñu téye yóbbu bu ko defee ñu wutal client yi teel ko ñoom ñu dem ñoom amuñ problème juróom-ñaar ba si nekk mooy imam boo xam ne dafa fàttali ko sobe ci biir julli da doon julli yàgg bu fàttali ko moom bu koy yàlla nga sobe
moom la génn jàkka ji ñu wutal keneen mu mottali leen ñaareel ba mooy imaam bu julli si ak mu tojjee moom rek moo yàqale li sa def nañ mottali ñetteel ba mooy imaam bu julli si ak muy bori na génn jàkka ji ñu wutal keneen ñeenteel ba mooy imaam boo xam ne dafa ragal idaatul maal raag sànq alal gis nga alal yàlla daf ko jox cër ba nga xam ne imaam bu ñëw li tax yàlla dégg nga dafa xam doomu aadama yi ci toll si alal xam nga imaam bu ñëw kàmbaar xamal fàttali ko ne moom këram man fa def ay nangami million te lii nga tëj ko xam nga ne kooku lu ñu tuddee bu baax dana mel ni Paa ba kàmbaaroon ndeke 30 000 yi ci ndewam poche 17 mu ne Allahu ne teg xayam da 30 000 yi mu lamb poche fekk fa dara ne ma ñàkk sama ne sama parti ngay dem xam nga ne kooku ma tëj bu baax noonu la mel moo tax yàlla ne yow mii julli boo fàttali ko sa alal boobu kaaraange dakkal julli la gars yi nañ mu toog ne mu mot leen seen julli bi ci topp mooy imaam bu julli ba si ay noot ko mu reetaan comme nga génn dem si gannaaw te ñu wutal keneen mu mot leen seen julli bi ci topp mooy imaam bu julli ba si ak mu dee si sàppe xam naa mu dee ku mel ni ci yan jour moom boo ne ko kaay ci kanam mu bay imaam bu dee si sàppe xam naa julli boobu nañ leen mottalee dina yéen waaye kooku nag gars yi ne nañ ko toog ci teg gi wutal ku ñeme ku mel ni maam laa ci wax ne moo ci julli te ba ñu wutal ku mel ni ci yan jour ndax boobu wutalee yi julli moom du mat bu ko defee juróom-ñaareel ba mooy imaam boo xam ne dafa lottu cere di pomp imaam daal ba ñëwee bay kàmbaar di julli man na lépp waaye man ñaar laaj wala benn tànk ya bañ mën a dara mënta ko taxaw mënta ko xom kooku dañ ko arrière ñu wutal keneen mu motti leen seen julli yii bu fekkee ne dal na imaam moom rek moo yàqule waaye maam yi mën nañu wutal keneen am na juróom yoo xam ne maam mu ba rek moo yàqule yoonu imaam ni wutal juróom yooyu mooy imaam maanaam bu bëri yéen xam nga ne mos li leen koy si biir mooy yéen maanaam bu yéene boobu nag imaam mënuñ ko defar moom rek moo mën a yéene bokkoon imaam buy yéene julli lay def ba ñu def ñeenti masala rek lekk wax mu yéene jiite mbooloo mi mooy julli jumaa ak julli wuutal imaam bu doon julli bi ak gàtt comme la leen jàng léegi kañ wuutal bu ñëwee nii ne mottali julli imaam ci mbooloo kasa topp mooy julli xare julli ragal ay noonu kon imaam mooy yéene jiite mbooloo mi beneen ba sa topp mooy maanaam beneen bi si topp mooy julli jàmme mooy julli boole yàlla doon taw bu gën ci sa gay ñuy boole ci sa gay imaam mooy yéene jiite mbooloo ñeent yi rek imaam mooy yéene jiite mbooloo bu dul moom day yéene rek moom julli mbooloo mi ñoo war a dugal seen yéene ne fàtte ñu yéene roy ci imaam bu ko defee juróom yii maam bu ko dalee moom rek mooy yàqule mooy imaam maam bu yéenewul wala maam bu yee ci julli maam mu bay kàmbaar xamal maam mu tali si biir julli maam mu fàttali julli si biir julli ba jàng mu fàttali ne man de sama julli subaar bi ma génnee nii wala maa ngi julli takkusaan waaye fàtte naa ne subaar jullee ko fàttali ko nga julli si biir julli takkusaan sax dañ jullee ko subaar boobu dee imaam moom na leen julli ci subaar yi wutal ba bokk na ci nga xam ne dana tax ñu wutal waaye dégg nga boobu laay wax ne déedéet boobu imaam day yàqale julli mbooloo bokk na ci nga xam ne imaam bu yàqulee day yàqaale julli mbooloo bokk na ci nga xam ne bu imaam yàqulee day yàqaale julli mbooloo ba imaam bu yéegoo bokk na ci imaam bu fàttali ko wax imaam bu julli ba jaar bu fàttali ko te moom daa ci ñëw ci mbooloo bu jaar xelam tey ñoom moom daa am na fu mu day toll wax kooku imaam yàqule na de waaye mbooloo ma yàqule xaale ne kon juróom yi nga xam ne wala ñeent nga xam ne mooy yàq julli imaam yàqaale julli mbooloo ma mooy kàmbaar xamal ak fàttali ko ci julli ak bàyyi yéene ak tëri fàttali ko wax yii moom imaam bu yàqule mbooloo ma yàqule na imaam bu wax ni imaam maam bu yàqule moom kenn moo yàqule waaye yoonu imaam nekkute bëggoon nañoo dugg ak yéen ci li nga xam ne mooy yàq julli ak li koy defar waaye xam ngeen ne mostaa bi xaju fii ñu ngi jéggal bu baax a baax ñu ngi lekk sax taaxu imaam xam nañ ne waaye nag xëy na dañuy ko jéggal ndax boobu yërmande la fii rek lañ doon xem ak yéen kon di jéggal bu baax a baax di sant kii ñu baaxee xéewal bu mag gi muy imaam Mbaye nga xam ne moo ko moom nga xam ne bu ñu toogoon suudaan ba ci nit yoo xam ne ñu doyal mu am mbaaxal rek génn ñu ko yàlla xam na ne bisu tey bi lu ma marqué la ndax kii ma boole conférence maanaam dafa bëri fi ñu jaar maa moom te lépp si loxo imaam la ñaareel ba ñi xam ne ñëw muy Thiaw Modou Ndiaye yàlla dafa def bi si daal génnee àdduna daanaka man ñëpp dem ñu dañu amoon sax problème ñu toppal ñu laaj kii
waaye naa ko faral di nekk tey ba maa si wax pour Ndiaye Aliou Mbaye ak ñu waxoon Mbaye ñoo doon jàng lool bu ñu yemoon joxaan lool ba pare xam na ne bu ñu génnee ñoom ci toppal day toog ñu leen ci dox si li si waaye mënul laaj ko ko ba mu leer si ñun mu doog a dem kon xam na ne loolu ki lay jox loolu yéen na la xam-xam moo tax ñi ma gën a marqué ci sama jàng Mouhamadou Mansour si la bokk Cheikh Mourou Ndiaye si la bokk toujours dama koy nettali suñu njàngam miraas ma maa ngi ma ci imaam njàng ma métti lool ndax ko jàngi bu génne ñu naan doon la toppal lu ñuy laaj ci imaam lañ koy laaj benn suñu jàng ba foog ne mokkal nañ imaam ñëw ñu war a jël das ba ngay laaj ba ñu jël das daf ñuy laaj ñu ñëw mu ne ñu waaw maa taxan saw ji wa saw jëti maanaam tuddee bayi jëkkër ak jabar ñu koy miraasee maa Cheikh Mourou Ndiaye ne deux ci nit nag di calcul ba sonn commencé bu doon amut jabar di sumu layam si jabar bu doon amut jabar bu layam bu doon amee jabar sumu jëkkër bu doon amut ni si layam bu doon amee rumoom imaam bi waaye si loolu mën naa am dëgg loolu mën naa am dina bàyyi jëkkër jabar boobu dana am ne mën naa am waaye day toll koo xam ne day leen wax dëgg te lu def jàngale yoo xam ne yow du ko mën ci sa àdduna ma tax ne Cheikh Mourou Ndiaye ma gën a marqué ci daara ji fi la bokk ak Aliou Mbaye ndax jamono jooju daara ji ñëpp dem ne ñu ñeent rek ñoo ko jox ci ñuy jàng téere yi mag yooyu moo tax ma lay fàtte kon imaam wax dëgg yàlla loolu dama tax li imaam Sakho di wax toujours ne bi ñu seen daara ji jàng dafa gëmoon a tax ñoo bay waaye léegi moom a gënal si suñu àdduna waaye ñun ñii loolu moom la ñu ci imaam ba ñuy jàng coono bi ñu doon def ci ñun maanaam du ñu may sax ñu nokkee dañoo ko indi dañoo bañ waaye tey àdduna mu ngi si gërëm waaye loolu yàlla def yàlla yàggal fanam lool bu dee fanam te yokk ay yërëm te yàlla bay ñu ko ci suñu kanam loolu soxla nañ wallaahi imaam ku ko ñaanal wér yàlla xam na ñu ko ñaan